dañu ànd ak 13 régions bàyyi benn région am sax sens manipulation bi nag ça ne va pas passer donte nag benn baat laa fi ma toll aw ma kenn ku ma jàppale ndax benn caq du yëngu benn lam du yëngu man kenn laa képp ñëpp jàpp nañ ne maa ngi Pastef. je suis pas Pastef mais Pastef samay xarit lañ. ku lay eggali yàlla na dee barki yàlla ku lay kon ne eggali yàlla na dee billaahi wallaahi wataalaahi yow munoo am jàmm ci kaw suuf te fayoo ma samay 250 francs loolu moom man maa la ko dig billaahi wallaahi wataalaahi dama lay seetaan sama xol day jeex j'ai envie de xam nga mais garaawul quoi jullit laa mais sama bor di ma ko fay ngay dund sama bor di ma ko fay ñu daje àllaaxira na la leer nañ waaw je l'avais fait par compassion jàpp que ni kii jàmbaar la mu ngi liggéey xam nga man dama koy wax après ñu bëri toog yónnee ma message di ree naa ma non dama ree bay bëgg dee alors que lu sérieux laay wax ci man billaahi lu sérieux laay wax kii elle est une manipulatrice hors pair mais mu naan ay ñëpp dañaa jaaba ne maa ngi Pastef kenn jàppul que ni yaa ngi Pastef na clair kenn jàppul que ni yaa ngi Pastef boo duggoon Pastef ñun ñu balaak Pastef génn dem lijjanti ji leneen kenn jàppul que ni yaa ngi Pastef manipulation képp la toogaat fii di jooy ak di yu kenn xamul seen yi ngeen war a arrêter quoi on en a marre de tout ça quoi dafa lii dafa war a doy man kii rek laay set xool sama xol bi di non mais dama yàlla jégal quoi waaw en tout cas daal man moom je reviens à mes 250 francs CFA di nga ma ko fay ci àddina wala nga fay ma ko ci àllaaxira kafewu ma ko reytaanewu ma ko te soxlaa ma benn doomu aadama di ma ko yónnee naan ma ay léegi lii waaw kii bu ma jiitoo wala man ma jiitu ko dina ma fay loolu du kafewu ma ko de billa sama xol day jeex quoi day jeex parce que man c'est la première fois kii moom mës a manipuler noonu ba am ma loolu mooy bondoo sama xol bi nii léegi mu bëgg a toog fii di wax ay Pastef sama xarit lañ duñ sa xarit de waa Pastef duñ sa xarit fii nga téye Ousmane Sonko wax ko lu bon lu nekk wax nga ko Ousmane Sonko lu bon lu nekk wax nga ko Ousmane Sonko yow Bah Diakhaté li mu wax dafa da garaaw sax li Bah Diakhaté wax garaawul yow tu as dit pire vrai fille de Satan man non Sénégal baax ngeen trop mais baaxoo leen à ce point man gëwma que ni Sénégal baax na à ce point je pense pas que ni baax ngeen à ce point que ni genre xeet bi ñëwaat fii naan ay non parce que samay xarit lañ ah mais man ñëpp jàpp nañ ñi parce que la di wallaay asim kii c'est Satan en personne je vous le dis gis ngeen kii ni elle n'est pas sincère elle n'est pas sérieuse kii boo leen ko juumee ba boolewaat ko seen bopp wallahi azim di ngeen ko rëccu de di ngeen ko rëccu dina mel ni da ngeen jël dëmm dugal seen biir kër yi di ngeen ko rëccu waaw day sóob c'est une manipulatrice loolu na ngeen ko jàpp waaw man moom xaw ma kande waaye sama xaalis du ma la ko jéggal bu doon dërëm du ma la ko jéggal àddina du ma la ko jéggal àllaaxira je préfère sax nga bañ ma ko fay àddina comme ça man ak yow àllaaxira ñu layoo ko kii day jeexal sama xol bi billaahi wallaahi wa taalaahi waaw maytu leen ko nag faites bien attention waaw parce que kii non mais c'est extraordinaire man ay xaw ma remercier El Malick come on man dafa doy de lii day jeex tàkk ci réew mi day jeex tàkk toog wax lu la neex saaga ku la neex ba pare toog fii di remercier di noyel day jeex tàkk de lii day jeex tàkk ci réew mi manipulation bi nii mooy jeex tàkk ça ne passera pas waaw après ngeen wax ñu la ngeen jàppee sénégalais yi ndax ay xar ngeen ñu jàppee wala ay mbaam ngeen ñu jàppee ndax lan parce qu'on est dañoo compatissant quoi dañoo gaaw a yërëm nit ku jug rek fokk ni mën nga manipuler sénégalais yi lu mu la neexee day jeex tàkk incha allahu rabbi yow moom man ak yow àddina wala àllaaxira rek di ma fay de bu soobee yàlla billaahi di ma fay baalu ma la ko àddina baalu ma la ko àllaaxira muy clair ngeen jégal ma nag